asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli tawféex ak daal si réew fan yii yëpp dañu xawoon a xat moo tax waxuñu ci grève transporteur yi waaye dafa am ay mbir yu mat a leeral xam nga ñoom grève bi biñ koy door cislaayu grève bi moo nekkoon lan mooy oto yi ñu tuddee Cheikhu Sërifu di sànni nit ñi ci àll bi lañu càmbaroon yaakaar ni ci oto yi la wala pour visite technique ba état bi woon oto yi ñëw fii Dakar def ci visite technique gars yi nag ni loolu day metti puisque bu ñu bëggee déplacer oto yi ak coono yi ñu fiy daj na la ñëw Dakar ñaata fan lañu fiy def pour def visite technique moom day metti état bi ni nangu na léegi ñu déplacer wu fekk si leen foofu dafa ne visite technique mujj gi si la yeneen i mbir yokk ba plateforme juddu ñu juboo si yu bëri nag ba mu des 5 poñ yooyu bokk na si ñu assurer chauffeur bi te état dafa exigé ñu assurer les chauffeurs là parce que chauffeur dafa am assurance aussi ki yor sa oto di ko dawal dañ ko war a sàmm ba nga xam ne tey jii garantir ko boppam si boppam garanti patient yi garanti oto loolu mooy assurance boo ne Europe loolu fa am tey bu accident amee ñaan ñu ko yàlla ba chauffeur bi loru si au moins assurance mën a jël en charge njabootam su tamit moom chauffeur dafa am contrat de travail chauffeur dem dikk yi ngeen di gis nii bu seen xel dalee ba ñu mën a dawal normalement dañu am salaire bu baax am IPM lu leen di garanti bu ñu demee retraite sax jot xaalis jot fay seen retraite am certificat de travail am salaire bu baax am prise en charge médicale yooyu yoon la ci chauffeur mu am ko kon état bi li mu bëgg mooy ñu organiser waat secteur de transport ndax ba léegi ni informel bee ko yor loolu nag gaa yi bañ ba tëdd loolu mooy problème bi fenn laa d'accord ak ñoom fenn rek moom d'accord naa fa ak chauffeur si bien que xëy na sax mën naa ne bëggoon si plateforme mooy oto yi ñu naan à part de minuit kenn dootul daw ndax mën ngaa jóge tey fii Ndar dem ba génn Tivaouane mu ngi fi jóge 18 heures jot baa ngi ne fàng nga dem bay xëy na am ay kii yoon ba yeex ba bi ngay génn Tivaouane ba nga bëgg si Tivaouane 21 heures jot nga fekk ba montage ne kon la laaj mun a déet mun a fekk àgg Ndar fii ak heure boobu fanaan fii ba 5 heures du matin wala 6 heures nga dem loolu moom ànd naa seeg chauffeur si ndax amul benn étude bu wone ni dawal guddi rek la accident yi am oto yaa ngi daan diggu bëccëg te it léeg-léeg embouteillage am ba nga tardé kon loolu mën na tax a guddee man gis naa si benn seet boo xamante ni bañ koy yóbbu dañu dem ba génn Tivaouane Gueye montage téye leen foofu ba génn ngaay montage téye leen foofu da nga jëmoon Tivaouane borom seet baa nga teg laa xam de xaar ñu téye oto ba ñuy fajar leen ko mujj bàyyi ne ko demal xam loolu metti loolu moom mën na si ànd ak yéen mais secteur du transport bi fokk état bi organiser ko
ndax li si nekk du dëgg du yoon. xam nga nekkatuñ si xam nga grève bii mu doon continuer xam nga ñoom jamono Ablaye Wade amoon nañ doole loolu sax ndax booba xëy na TER bi nekkagu fi BRT bi nekku fi dem dikki daaw dem si région yi moo tax ba fi Moussa Diop nekkee Sotrac yaataloon transport interurbain ba dugal si dem dikki lu ne yàq nañ ko ko te nag nañu xaar beneen programme ngi ñëw am na 1000 et quelques milliards yoo xamante ni si transport urbain bii la jëm pour Dakar daañu yaatal yëfi ba nga xam ne dem ak dikk bi dina yomb te am na 500 cars chinois yu war a ñëw électrique daañu jubbantiwaat raay bii muy Dakar Tamba loolu lépp bu amee wallaahi boo grévé it du tee ni ñuy déplacé wu. xam nga jël benn journaliste mu dem fële si booru Louga wala Guyaar Sarr wala Tali Sàkkal ba fekk fa ñaar ñoo xamante ne dañoo wàcc foofu kat bëgg leen yóbbu si biir mu jafe nga interview leen ñu ne kañ grève bi nangam nit ñaa ngi dem di dikk peut-être fi mu jafee mën nga dem si mais fii moom pôle urbain yi problème amul nit ñaa ngi jógee fii di dem Thiès di jógee fii dem Tamba di ñëw fi ndax dem dikki yaa ngi di yóbbu mais xëy na dem dikki dañ doon mën a dugg sa biir loolu rek mooy jafe-jafe mais nañ xam ne état bi seen kaw la jëm de transport bi moom fokk ñu yaatal ko ba dem bi ak dikk bi yomb. maa ngi si dégg benn poñ ñuy wax ne affaire montage yu bëri mais montage yu bëri yi ñuy kaas dépend du ministre des transports rek ministre de l'intérieur c'est amoir bi ndax problème sécurité siy dugg yéen dëkk bi nga xam ne fi mu ne ñu ngi xeex si àddina fu nekk wàllu terrorisme wàllu njaayam drogue montage yu bëri yooyu un problème de sécurité même dasee nekk foog ñuy contrôler lii dem ak lii ñëw kooku dañoo doon ñaan sax mu yokk yow boo nekkee en règle looy tiit sa oto dara manqué si am nga pièce la ngay tiit ñu arrêté la loolu mooy wax caaxaan yii day jeex da nga daan yebe oto Ndar Dakar gii jëm Ndar dem ba génn Tiwaawan gii mu gaare di simile paan nga daan ko la mun naa noo sama nangam fekk booba am na course buñ ko woof béréb mu bëgg a xaar oto buy ñëw mu yàqale leen dem bañ na ko jëmaat Dakar da ngay gis leen di waxe gi nga buntu jëmaat Dakar loolu demoon si yoon nañuy waxante dëgg gis nga benn waay wax na ko nee na réew moo dem bëgg a xool seenu yar wala seenu ñàkk yar xool ko si tali bi rek transport bi ñàkk bi yar bi si dëkk bi yëpp si tali nga koy njëkk a jàng sama yoon bële passé bi may jóge Xombol maa ngi benn oto topp sam ngeen def ay zigzag ba mbëkk kenn ku ne def nii digg bëccëg nii la doon def oto yi nii mel ni ko yor Jakarta mais loolu see yar la bokk na chauffeur si xoolaat mbir yi xool nit ñi dawale daw ndànk du tee àgg fa nga jëm nit mënta lekk dul wërsëgam ñun si bàyyi te ñu embauchement baax leen jox salaire yu baax chauffeur bu amee salaire bu baax soxlawul di gaawantu bay wutaat dara si suuf ndax nit ki boo ko liggéeyloo fayoo ko leneen lu mu def suuf yaa sa responsabilité la da ngay soo xamante ni oto chauffeur day war a verser si dimanche samedi am retard ñëw dimanche mën na ko def samay caabi fii tey mu samay caabi fii si benn fan retard rek pression bi ñu leen teg moo metti chauffeur saatu nañ ko dañ leen ay nit lañ leen teg si condition yu baax ñu liggéey bu normal foofu la sécurité di commencé lii indi accident yi yépp yàkkam si la yaa xam gëccëg ngay yaa xam guddi ngay daw mais yàkkam di rek
ndax lañ lay jox baaxul te njaboot nga yor bien que nag li ngeen waxal da nga see war a yam waaye nag nañu jubbantiwaat mbir yi lii daal mooy li nga xam ne dëgg-dëgg bëggoon nañ ko indi leeral ko dëkk bi moom li Ousmane Sonko waxoon rek nee na changement yi ay changement structurel lay doon maanaam du gaaw mais en profondeur lay doon te bu ñu si paree rek yu bëri na jubbantiku yàlla na yàlla doon dal ak jàmm ak wér-gu-yaram jërëjëf